ci koo xam ne nag nee nga ñetti at ci gannaaw yow amoon nga 58% boo doxee ba tey ñu naan est-ce que sa 30% mat na wala matut man dama bëgg a njëkk a wax ak Sénégalais yi rawatina nag jeunes yi ndax li taxoon ngeen wote ni ngeen wotee ci élection yi passé li ngeen gisoon ci li doxul ci réew mi te mooy fépp daanaka foo laal rek jàmbat la li ngeen doon xeex ci càcc alalu réew mi nekk fii ci nguuru Macky Sall ak jaay doole gi nekk fii ci nguuru Macky Sall ak ñàkk gis-gis ñàkk vision ak ñàkk programme bi nekk ci nguuru Macky Sall ak tayle gi ñu tayle réew mi ba doomu réew mi mënu fi am teranga lu dul waa bitim réew rek la ñuy ceebal nga boole ci nag suñu koom-koom rawatina li ñuy wax ressource naturelle alal gi ñu yàlla jox ci loo xam ne kenn ci ñun fenk ko mu jël ko jaay ko tayle ko moom ak rakkam kon dafa am liggéey bu ñu door dañ leen ne woon liggéey bi nag ci ñetti temps lañ koy régler bi ci njëkk mooy élection locale def ngeen ci li leen war te xam naa ne mënoon na ëpp loolu bu dul woon njuuj njaaj yi nga xam ne am na ci élection bi ñuy dégmal ñaareelu pàcc bi élection législative war a teeree ji nag 2024 ci élection présidentielle jëlee fi lu bon li fi nekk yor réew mi nga ko jur fukki at te defuñu fi dara loo xam ne njëriñu réew mi la kon bu leen gaaw a xaddi bu leen jàpp ni mbir mi mat na waaye surtout bu ñu leen ëlëb foofu lay ñëw ndax dañu bi mu jugee ci élection bi xam ni daanu na ba xalangu dafa lancé lu ñuy wax contre offensive te contre offensive bi nag yéen samay mbokku jeune la ci njëkk a visé yéen la ci gën a visé moo tax suñu nee gagné nañu Coupe d'Afrique Sénégal yëpp a kontaan mag ak ndaw waaye ndaw moo ci ëpp bànneex parce que sport ndaw moo ko faral gën a di intéressé wu di ko seetaan di ko topp xam joueur yëpp. kon loolu occasion la woon boo xam ne Coupe d'Afrique moment fort la temps fort la pour la jeunesse de ce pays waaye Macky Sall gañewul Coupe d'Afrique de peuple sénégalais moo gagné Coupe d'Afrique bu ko kenn askanale ñu teg ci tuuti mu ne ubbi na ab stade. wax ji nag léeg-léeg mu xaw a ñagas waaye nañu déglante ak xel dafa am solo parce que Sénégal bu euphorie amee mooy ñëpp riirandoo rek ku ne gisew mu noonu rek ñu ne aka moo soxor déedéet soxor amu fi ab stade baax na lool waaye am na lu ko gën bu dee loolu am na ba noppi stade doog a ñëw wa salaam nit da ngay xàmme lan mooy farata lan mooy sunna ak lan mooy afdal da ngay xàmme lan mooy wareef bu mënul ñàkk lan mooy loo xam ne luñ la santaane la donte santaane gu dëgër la ak lan mooy ngëneel dong boo defee baax na boo deful dara topp la ci mais bàyyi fi farata di daw ci gannaaw luñ la recommandé wala loo xam ne ngëneel la njuumte weesu ko. fan la suñu mbay toll ci réew mi barki démb maa ngi CRD Ziguinchor ci gerte bi ñëpp a ngi su chinois yi ñëwul du baax chinois yi ñëwul bu baax ana Sonacos. fan la mbay mi toll fii Sénégal lan moo tax mënuñu am autosuffisance ba nga xam ne li ñuy jéggaani ci biti ñu mun koo am fii dañ ne woon 2017 kenn dootul jéggaani ceeb 5 ans plus tard tey lañu gën a jéggaani ceeb. fan la ñu am ay usines ak ay industrie yoo xam ne la ñuy bay ak la ñuy def ci leneen ba ci suñu ressource naturelle dañ koy transformer fii def ci valeur ajoutée mun ko génne ci réew mi ñaata la ci Macky Sall inauguré ci fukki at yi li fi amoon sax rey na ko far. fan la suñu napp toll suñu càmm toll suñu leneen ak leneen lii mooy vrai débat yi moo tax yow ndaw mi may waxal keroog bi nga demee ci stade ba kontaan. lu jiitu lool nga taw ci gannaaw équipe nationale bi kontaan boo delloo sa kër ba toog laajal sa bopp kañ laay am xëy ba mun a yor sama bopp jàppale samay waajur parce que loolu rek mooy farat. laajal sa bopp kañ la réew mi di dox ni mu war a doxee ba saa yu ma jógee war a faju dinaa mën a faju ci njëg bu néew nag. laajal sa bopp kañ ngay toog bu ñu ne njàng mi baax na rawatina école publique lu dul toog nañ ñu nekk ci weer ñeenti weer juróomi weer ci at bi jànguñu lii mooy réew du ay. lu ñuy def rek pour fësal ak na tàppe ci bëtu nit ñi ba pare
piste athlétisme sax mënuñu ko am ci stade bi tey suñu bëggoon organiser compétition internationale duñ ko def foofu 155 milliards te moo ne boo defoon 20 milliards ci stade l'Amitié am stade bu bees tàq parce que loolu tubaab yi koy jox ñoo ko daan lii ngay def parce que ñun suñuy entreprise ñu ngay waaj a daanu il faut nga jox ñu jox la xaalis nga jox ñu marché bi ñu delloo si xaalis te duñ ci fay impôt moo tax il faut ñuy waxtaan ci réew mi bañ topp rek ma riirandoo. xam ngeen am na lu fi nekk tudd AMS ñu ne moo dajale woon les élus locaux nun duñ ci bokk association Macky Sall la mënuñu amal njëriñ waaye li ñu yàlla jox ci ay maire ak ay président de conseil départementaux muy 81 juróom-ñetti fukk ak benn dañ leen di dajale ñun taxawal suñu kuréel te gëm nañ ni kuréel boobu nag mooy représenter les élus ndax association maire boo xam ne département Mbacké newu ci ville de Thiès ak ay commune d'arrondissement am newuñu ci ville de Rufisque ak ay commune d'arrondissement am newuñu ci Kër Massar newu ci Pikine ba mu des ville bi en tout cas li ci ëpp ci commune d'arrondissement yi newuñu ci Guédiawaye ville ak commune d'arrondissement yi ci gën a bëri newu ci Ndakaaru newu ci région de Ziguinchor newu ci association boobu tur baa fa ne waaye dara newu fa ñooñu ñoo xam nga xam ne ñoo leen gemboon ba yàlla fal leen dinañ leen former dinañ leen encadrer dinañu bokk ak ñoom ay programme dinañu mettre en place plateforme de suivi d'encadrement et de conseil waaye dinañu bokk ak ñoom taxaw saa su nguur gi fas yéene yooyu mu tàmm di def mooy di utiliser nguur gi naan day xeex maire sangam wala maire sangam loolu jeex na Sénégal gis nga un élu est un élu li ko yàlla jox ci ay prérogatives mi ngi ci code ni li yàlla jox Macky Sall ci prérogative nekkee ci ay code li ko yàlla jox ci ay prérogative mi ngi ci constitution ni mu nekkee côté Macky Sall il faut ñu respecter ante Macky Sall en complicité ak justice am ndax koo xam ne bañ koy condamné prononcé wuñu déchéance civique électorale parce que pour nit ñu ne mënatul nekk candidat il faut que bañ koy condamné juge bi prononcé loolu amul casier judiciaire am vierge amaana sax mi ngi ci liste électorale yi nga ne kooku tey du nekk candidat ñu nangu woon ko ba romb ba bàyyi élection présidentielle romb ñu ñëwaat sàggan seetaan donte fas yéenewul woon nekk candidat ci élection locale yi ba élection locale yi passé ñu ne nag duñ ko continuer seetaan ñu leen di wax nag ni am na loo xam ne suñu respecté ñoom institution judiciaire ñu respecté ko parce que ñi njëkk a jalgati institution judiciaire ci réew mi ñu ngi jóge ci magistrature du ñëpp nag li ëpp ci magistrat yi macha allah waaye dañ ciy tànn ñenn fexe ba teg leen ci yenn poste yi ñu ne poste yooyu moo yi gën a tooy fu leen waa ji joxoon ñu dem foofu am na loo xam ne nag duñ ko nangu ndax dinañu xool ndax dinañu invalider suñuy liste am déet loolu yeggaguñ ci maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam